Tuubaa dana ko danaa dem ba jënd dem sama dëkk bi Tamba boobu ak solo aare ak ñi koy yàq ñëpp danañ waaye su boobaa dinaa dikkee man suñu baat xaw jaarante ko ñëw keroog bi suñu am naa njëkkee woote def discours daan ne muy régulier naa ak yamba ak tux ak boon dama koy tere ci dëkk suñu Tuubaa bi ndax maa toll suñu Tuubaa sama bakkan bii laa ko jàpp keroog barke Serigne Sori Mbacke waa ji dafa xaaju daan ne wax ji ba ko suñu Tuubaa dafa maa ngi toogoon daa ne lii seere laa ci woon ne mes dem yoon kenn gisul ah te suñu Tuubaa ba mu ne dinaa dikkaat kon xam nga ne moom si ñam laa yaa ngi dégg ñu dem ba suñu Abdoulaye Diouf suñu Abdou Khadre bis bu ñu cee doxale ko suñu Tuubaa dugg ci jumaa ji julli ñu naan ko Mbacke yàlla na fi yàgg day leen doy na leen wax kooku moom dafa jeex de àddina dem yoon ah sunu waa ji julli kee ci jàng xam nga la wax ah rabbi bi maa ngi la tari ñëw ba ca irham jami awara yaakaar naa ko yaa ngi dégg mu baax ko ba mu nekk yoon mu ne sell dafa di sama bakkan bi dama koy jaamoo yàlla jaaxaaniwu ma dëkk suñu tubaab bi gën koy bañ ku ko def sa bakkan ci def waaye man sell sama bakkan dama koy jaamoo yàlla man ma jox ndaw ñi ma def ci ne suñu tubaab defoon ci man donte lañ la ma ko ma barkeeloo ah wëlbati ko ay jumtukaayam mat ay toolam mat ay suufam lépp mat ah mu jël ay ñoñam teg leen ci barab jigéen raxu fa saytaane raxu xëy ko gi saytaane ñuy fii fii barke Rasulullah saytaane ñu ngi fii bu fii ñëw may doxaan yaa ngi tu vois clair que nga xam ne nag suñu bi mu liggéey aussi pour le moment que yaa ma gën a ñuy wax lii moo fi benn solution la solution c'est là nekk moom ndax ndookaa 83 mooy añat laax parce que Serigne Touba laax la daa añ yor soob lépp yor rajo foog suba ndaw a daw Mbacke daf mu Bamba Mbacke yor ay séeréer ak mag laa boo xam ne si wër na Serigne Touba Mbacke si sama ko dàqaloon mag laa moom te loolu si sa la mais gis nga ko tëbut doon yaa tëbtu te lépp dal na ci kaw ah loolu ñu naan tey yaay bañ jamono bii mooy nag foofu billahi fu mu joxe am naa ñëw ko ci wàllu bi ñu def yaa ngi dégg du dee Serigne Saliou mooy séddale noonu te moo demee noonu gis nga adduna Serigne Saliou daa nga adduna amul solo waaye lépp lu ci am solo suma sañoon ngeen koy déglu yaa ngi dégg Serigne Saliou da ne adduna amul solo wante suma sañoon lépp lu ci am solo yéen a koy dëkkoo gis nga man pare naa ci adduna man dinaa ma jox mais toog man damay am xaalis pare naa dinaa am xaalis am jongama yu rafet ami kër li ñu ne adduna amul solo mais bu sañoon li ci am solo ñoo koy dëkku te si seen même sanction bara def kër yi bañu porté ko dem naan ko Mbacke yow de ay si am daal ay si dañ naan wax décor dañ naan ñaan mooy tawar la de xam nga léegi suñu wax ma wax loolu ma wax ma wax waaye te léegi soo def la tëwoon na doon wax te ndax man de foofee laa tàmbu léegi dem ba ma demee ba xam ne lépp lu ma ñaan suñu borom ma defal ma ko booba laa ko tayee ñaan la